Rewmi 24 TV. ba pare joxe xaalis boy naaj Ousmane Sonko Fouta parrainé Diomaye Faye ba pare joxe xaalis 2000 francs de participation ba pare jox ko xaalis fii rek la am amul feneen fii la amul feneen kon mbokk mi ngoog loolu moo xew ci Fouta tey jii tombé ak jeudi 23 novembre 2023 mu mel ne waa Fouta tamit kenn demul ñu des ñoom it daal ña ngay rek volontaire di wane seen doole rek di ko jëmale ci candidat wu Pastef bi ñuy woowee Bassirou Diomaye Faye kon jamono yi daal askanu Sénégal rek ci 14 régions yi fépp foo dem rek nit ña ngay wane seen cofeel ak seen mbëggeel jëmale ko ci Ousmane Sonko ak tànneefam bi nga xamante ne rek def na ko muy Bassirou Diomaye Faye kon bokk mi ngoog daal lay parrainé ba pare yëkkati xaalis may la kon mi ngoog xewatina foofee ca Fouta